To sigh, to see, to say, to sit, ser dormir, to speak, ser parler, to eat, ayway, ser lek, to manger. Nous tu m'as pas dit ça, hein? Limoy lak, way ñu retard ali, do mo ko defati, to run, courir, daw, ay, ñoo nekh lak de, wallahi, you nice testes. Chicago, Minnesota, Michigan, Colorado, Georgia, pays de Uncle Sam. Wala Uncle Sam batay, xala ma len jay sam bok. Ci bang non lolou lañu sortay. Yow dal ni nga nara dekk, len lañu soté li dess na ko wala sor. Dama ne kenn na nekku fi. Kenn nekku ci kaggi tay. Ni ñepp tataro lañu. Ma ne kenn jogu fi, bu añu gaté ñepp añ ci. Fi keur gu mag la yow dal ni nga nara jappo dal bi keur gu mag itam man sama dom duma setan ngeen diko yakal ling ko yakal rek ka doyna luma ko yakal ko yakal rek ka doyna yow dal ni nga nara dekk wañi tieb bi wañi sukar sama dom may xol ling nga ko yakal rek ka yag na fatu doyna seuk baxna basa ko def bas mi la baye ngeel li dal moko def waye man duma ci boole wax li dal yalla duko setan ben yon te li muy def tek ko fen wañi tieb wañu sukar wañu sabu wañu dul ba wañu sour bi nga xamne xalé tay danaka dañuy matante duñu sour han di da ko tek fenn tegu ko fenn nak waye lepp basa xam nga noy def dama fekk ci digeunte man an am jëlal car rapide bama ñew buma ñew fay la sa passe taxi ñam ki may jox buma jël car rapide yoré or yi dañu ci xew na xamal ni yow la hey xadi waji lay ki dal jikko yaam jep nga ci mom ñom fokk lañu bo yoré mangassé rek xaliss bi day da xamnu nu liggéey fokk na xaliss bi dafa tew leen li lepp mangass bo marchandise jambour muñu tek la dañuy jaaj dem jëli rek way ñom dañu fokk le xaliss bi sa poste bo ñëw rek da nga jikko tassara ni la ñuy def nak han man son na dé han way ndey fatou nak jar na ko dé ay ndey way indi nga fi doom bis bu ne na nga jop xalé bi kër badjé na mak jalax fu ne xolal muntane degluma yow suma ko waré yoni dama koy yoni bu amé soxla bu ma wara doxal dama koy dox bayi de lu nit def ngeen wax ko tok di wax wax ngeen na waxa wax ba amé ay waxu mais yeen lan la yow so dom di may togal mo la metti ni daf la war la togal mais lolou sa yon nekku ci daf la war la togal nono dama ngay sey xolal lek da was dem ma wax la waru ma lek da was te waru ma togal ya lek khas bas bi di ko sey togg ñaari fanam yi toggu ma yakuma sama dom yi ngay nim na yaay taxal limu may dom dama la juruma fi dom limu ma domé kenn ma ko juru dom indi nga fi dom buma ko fi andé tam ngeen tekku ci souf bayi len ko dara ngeen ko meunalu gis nga ni ngeen ma gisé ni ma ñew non la fi ñewé te non la fi défé lu ko neex ndax dayam mo fi ne doxul fe ci Allah ba ñew dugg fi lén nak dina la ko yegal toguma yakuma bo len lekke yeena xam bo len lekku yeena xam sen tieb matul sen dara ma kepp len ko man xol bo yone xamone nga ko te da nga yexi yaangi yexi ci jël bi fi yo xam nga sa lekh yu melni dañ ko pompé xam nga kër bas neexna yow xam nga ni kër bas neexna dekk nga ma waye man gone may dekk waye maga may dan sa dem bobu ci ngay joge doto dem ba faaw fa ngay joxe rek gental pour toujours yow li ki limu nek dañ ko sé bay yow joge fi ñew ko fi pour sañsé toilette ak ñun sañsé nañu ba sañsé xewé fi ñepp dugg nañu massa ci xoñ yu guti di do nga fi dess ndug mi jeexna lu fi jaar toilette rek dama ko fi gisul di ah mané son sama ben mbokk la fi ñu def takal mako di mu ñew fekk mako fi mu dem mission té yalla xamna né bamay joggé gëdjo ay sax yoruma pass dama dox bé fi sét na ma ñëw ñu né ma dafa dem nak franchement parlé ma jaxlu fi ni lima def ni sax awma habitude def ko sax mais je suis obligé quoi mu bëgon na nga dimbalé ma rek luma pass bu ma yobu gëdjo ah mais man xam nga fi amul ay boutique ak ay affaire yoy taw mo lima yoré bari wul man kañ xéw ma dara loma jox rek té man mais témer la fi rek bo yoron wéci sax ñu séddo ko ak yoyu keri yoro dara ci wéci ti ñaata nga yoré ni 300 ay yow léng nga doxé gëdjé way ba fi bëgg déluat gëdjé way té wërnal 300 mënal yobu gëdjé way délu ci la dalo la gëdjé way bay bu len ma fay wayel way té ñu doon wu sax ligéyul way yo lekk katu nit lañu
yow li nga yara doy loko ba bëgg man un pauvre chômeur perdre famille ba bëgg lek sama témé ba bi ñi nit way yow ku sax awma fayda may wax mu naan togal xaar ma ma séti adama ma séti ma demba lool la fa dul xaar sax damay jog dem sama yam gaddu sama sac be nga xamne saay mu ko jëlé bu duggé ci neeg ba xamne naka la tuddu ma jël li ma fa soxla dem sama yoon yabaata ba bëggate sama doom jangi ni bob ba legi munu ko sax yobbu mu jangi lejeenti wul dara may wax mu naan duguna fi genn fi ma dem jallo ngi fi bo demé jaar ci yoon mu jaaral le crédit ci yoon sa doom dem jangi nga joxe sa xal do am benn problème mom xamul crédit xamul dara dara munu ko lejeenti fodo rek la waye man dama fi tok sax diko fi xaar ma ara khadi khadi ñewal dem suñu keur ma kan duma ray xam nga dama daan def sa do ci na sa nga ya Wait. Nice. Santu wé. Ko jëm ni. Way boy, pa bi dal mo daanu kër ga. Xam nga rek seeni mbiru daanu yoy. Non. Ci ay wax yi sew rek mo daanu fa day rek crise yoy. Mais yow nga rek nak dama lay laaj nga gam bëgg tu mbag yoy jégawlo fi. Moy yu parterre yi. Pour lan? Ma jëna ko garab.
Non fils. Yo dawal sa pa pharmacie ngay wax ay parterre. Way pharmacie lan? Nak par bo yo do jog ci toxi doona. Way ban toxi doona sama la fal. Xol lan ngay def boy da ngay daw pharmacie ngay ne jegalé ba dé mo gën li ngay wax parce que li mën na jur lenen. Boy gamu pharmacie ya ko déssé man dama jëm parterre jëndal ko li ci def ma dama ko sama daan. Ana ti? Ah. Man nak fimu nek la mom. Sama morom yepp ngay fikiru fimu nek. Ni nga may soñu rek ba ci sama yoonu maka. Wa di sa ndey. Giroom benelu yoon. Way ay yoonu la mo. Ba sa ndey. Ba keñ ni tuki ci keñ nga sa. Da ci ba ay sa ndey. Sa ndey ji way tam ki won mu do togel xay nek way. Ko bay waxatuma ko way. Ah wa di sa ndey ji yo ko do mo. Parenthèse. Xam nga lan la? Lan sa keur la doon jëm ni. Comme ko yaangi ci yoon, legui dama bëgg ñu waxtaan ci lenn. Man maay ni gis nga mo. Waaw. Ci parcours la doon daw ni dañ ma rang ben affaire ma ñëw gis xéewal. Xéewal bobu nak dama la ci bëgg sédd pour ma ak yow. Sédd lan? Moy ma taxaw ci mbéd mi di jaay. Ambilan. Lenn walu sama na xolal man sama pa da dem magasin la yoon. Man dama wara tok. Du bayyi sa pa, yow sa pa du liggéey pour yow. Ngay wax sa pa. Wa yow ban sama pa man la dem magasin yor ko may dem di yenn ay bikutu mbaga man kuma roma nan domou bass tay jay mbaga wa leg ah jamais sa pa fan la départé mo xam man ak mom di bokku ñu gam man xol ak gamu nalé tawi lay tek la lay xamal way beu xol jamono ji lan la kuy xaar sa pa do dem fen way sama da xol sa pa nu mu def ba am yow mën nga ko def ba am boy di nga yaga dox ci tali bi sa yere ñi ni beute ta man duma sollu beute su la nexe ba tay d'accord na wan xol man lumay ñak man ma ngi ci tedd tedd si leg xam nga nan lay def comme yow lolu nga gis comme solution bay ma bay la nga daw man daw sama parcours leg man yama arrêté sax man bu doon man duma taxaw ak yow xol taw yi ma taxaw ni xawna ko perte ndax dama won jënd minute ko way dul dal son poste dal dem lek li may lek xol won ñew nak ñi daw nga lek ci li muy lu xoy ñama bikatu mbaga duma ko lek ah leg bay ñu bay non c'est un problème gars xamna wa ne fa xale changer wa yo fa ne wan xadu wuri garab gi wuri wo garab gi da nga jëm on tax sa soxla waxal lolu man ne won na la duma dem pharmacie man parterre la jëm jëndiko waxon na la ko man fo man ci dem dal yo da nga mo la yone da nga wona dem dik da sa papa ngi nek ni son bu bëgg dé mënul dé wa yo nga garab di ma gëna sax dugg yi ndax man jamm way paquet bi mom du mom paquet bi da ndox dugg yi dugg yi waaw ñen fété woko man yi la gis yi la jënd yow sa jëm yi la ko xé fé ma jamm ana wéccet bi wéccetu la wéccet bi ma la yow nga yaakar ma dina dem di jënd di indi wéccet li garab bi mo cher lolou lay jax li la ko jënd mané gis nga yow waxagu ma ak yow ma nga dem ba ñew dina wax ak yow ci wéccet wax ak man ndum lang bi nga tok wa ba tay lo wax wa lo wax wa mon no wa mon no ande lima yëkëti won lén rek la dama am sama dom mo yoré wa kërëm ñi di samay goro ñi di samay sëp té kenn di bu wuccé ñam luma wax ñu safan kako té dama bëgg nak nga ñaanal ma ci ba nga xamné luma wax la samay goro di wax luma wax la samay sëp di wax luma wax sama dom wax ko ndax fim nekat sama dom sax nga len di bëgg fekk ci complot bi te kon dana metti lool ma bëgg rek nga dimbali ma nak dimbali ma ci limbal lo xamne dal luy gaaw la dal nga ñaanal ma ci ndax yalla def ñu déggo ndax kër déggo rek ta bax ndax ma déggo ñom dama dina am jamm ñom it ñu am jamm
comme que yex nga ci man fokk nga may ma ay bis ma duggal la xalwa bo fi delu sété ma wax la li ma gis jaxate nga def ma fi rek ya de bima ñew le da nga fekk sama yaram yu jagaade ba waxtaan nañu lolo tax kay waxtaan nañu ma ngi fi am sa yaay ma nga fa ila jaxate alaka alhamdulillah man kay bima ñew ba tay dama fekk sa yaram yu jagaade mané comme ko fiix nga tay na ñew waxtaan ak yow man kat papa dama joge ci sama yaay ndax dama fa son trop papa waaw dama fa son trop sa papa jitt le bima nekkal dal dakoy door dima door door dakoy door dima door papa ko man manatuma fa nek ma xamne comme kan nay sa taw ci keur bi ta sa dom la mané na ñibi ci yow tok ci say loxo lolou ma fi andi ah ci dé sa keur wa la ma dan wax rek tamit tok fi dal da ngay ñu dal top sama ndigal di def sama ndigal di bayyi sama téré té kérok ba sa yaay di dem ne def la yob te daana la ka wax ba jamono ju ne luma la waxon waxon na la ne kala de su jekku ci ndig bu toge ci bop bu deme ci bop du fa tok na nga mako wax lolou de daana la ko wax na nga mako wax keur gi nak sa keur togal mo ne nga tok ak sa mam ngeen waxtan man kay papa bu sobe yalla keur gi man yaay sama papa yaay sama kilifa loma sant lol lay def li nga fi bëgg la fi def bako def len lo xamne neexula fama yem lo fa lay yem fama tok la fa lay tok waye man nak papa suma sañon sama yaay mi fe mu nek dal vraiment ndax sama papa bobu da koy door guddé ak bëcc te man dama do doone xalé ba tay musuma faas te fo dooré sama yaay papa musoo ko door ko dal lenu tuti goor bari na waye da no wuté hein té nak nit bala xam xamati xaw ko ray limu la yeggal xamna li nga bëgg wax yépp togal waye nak xam nga sa yaay gi ci bu musé hmm waaw waye papa sama yaay dafa son fe dañ koy door guddi diko door bëcc man dal sama yaay mom fe mu nekk mom metti na ma trop yeur ma la watal ay bout xamna doyal non nak waye baye mo ñibi nak ah déjà nak yow tamit xam nga na doyal luma mom ci yow xam na lolu ay yow mëna déme non non nak xam na lu doon sa sago fi lay faral waye baye ma rek ma ñibi ma ñew yeug keer ga motax ma ni deglu rek mom bu sañal mom aha yene dekk lolu la bëgg waye nak fim nekk ni nak yag na fi nak itam baye ma rek ma dem ba bari ni xam nga man bu ma sañon bo ñewé rek da ngay tok rek bu ñu xondé ma mom rek la may xol ndax mënon na sansé kat bu fi nekk ak légui ndax gone goor légui ñu leen neex mel té dara dalu ko ci yërem na sama doom ji ba ca ba muy man di ma dimbal di dimbal baye ki bu bëtam xonxé rek mu jox taxaw mu ma ko fay yalla ko yalla fay waaw ku ne nak day am nak té nak bu la ko yaaté dé do ko ñu ko mo mu ñu ko ko dal la gum yalla waaw mi gor gor lu it sama dom ji musul jël loxom dopp musul am ma ngi koy gëreum diko ñaanal diko sant yow mi di jigeenam noppu lu woon yaa ngi ñew bëtt yaa ngi ñew bëtt te ma nga ko xol benen bëtt ah ndike yi nga xol seen jabar tiam yeneeni bëtt di len sis naan mo gis ko sama tiam ah sama tiam sama jabar di sama ndike re la nangu sama tiam ñibili na keur ndey jadi xol ko luma am def fa musul len ko wax ndax kat nopp amul kubeer
Waaw kay mo wax ci jamono ji yomna lo taram gis nga tante ngeureum dafa yoron dem tay yalla def li muy def ba yoratu te liñ ci setlu ñun moy ke ni tafa tay ji mu ñaké ci ñu ko gëna japp tay ji mu ñaké ci lako jabaram ji gëna mu ngal ci lako jabaram ji gëna bëgg te yow mi di ndayam lu nekk ci sa dom ji rek ya ko ci bay lu mu bëgg bëgg ci kërëm tay ji bu tay ji fekkon nga tok ci wétam nankan loy def ci sey bi nga xamanteni lekato ci dara kon bu legi démé na néna ah kon ko way tay ko gëna digël lu baax tay la gëna mëna def lu baax kon ñun ñi ñoo leen wara gëna ñun ñi ñoo leen wara sant di ñaan yalla rek yalla bayiko sama ci am amin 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 te xamni li ay situation la da fay jeex mom da fay jeex li ci kanam nak rawul bëtt da fa yalla nako yalla mayat place amin bu gëd sax ba mu nekk ba mu nekk deug la dawal lu kenn wutul lu kenn kudul ki deug la ak njabot gi ñaan yalla yalla jubole te yagale suñu amin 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 tank ma ngoy man nak tank ma ngoy fekke rek lepp luma am rek dina ko bokkam ndax mom moko ci sama jami woné nga ko nak wala ko yaay dafa ni lu nuyu woné yow woné nga ko waaw dañ ni nak souru dembu yi munu ñoo gexando tay yeen da ngay na reg dembu le nak gexando wa tay ni ah yara mako ma waaw du la dal mom yepp ñaaral ma rek yalla baye ma sama jaw waaw ma ngi leen di ñaanal saay mu julle ci sama course bi dama leen di ñaanal. Yalla rek ko man garap tay xana ma and ak yalla rek ak yonenta ba fasiyene de mbuti fuma jëm ndax man musuma gis man ku melni jallu mi jallu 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 falewuma neena ama dogay sata jallu sama geer gi jallu lune waxna ko ak jallu jallu wuyuuma falewuma ma man dama xamni ken nekku ci kër gi sama tante dem na tour ken neew fi ñun rek ñoo fi nek lay jax ngay fexlu fi ci cour bi mané na ñaa waxtaan ak yow ima fi andi lay jax ndax bo ba legi nañ may gis ci kër gi xamulen luma fi andi man dal mam waaw problème bi nek ci man yow rek la ko mëna waxal mam ndax xamna na ya nga koy fajal sama yaay fi mi sey dafa sonna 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 ba nga xamanteni dama yeeram sama yaay sama xol bi dafa jeex ci sama yaay fi mi sey parce que dafa metti ci xol man mi nga xamanteni mako jëm lay may sama taw baal suma ko ñun sama yaay kër gi du fu genn fi lay tok ma di fi yew bok mom sama morom mu fi fek ma mëna siggi ne ke muy sayal day naan di mandi di ko toroxal di ko door guddi di ko door bu ci sama yaay boko gisee ni rotul sax nit way santos la wara dem wala fan la wara dem te ma dem ci santos rek wa buma demate lumay wax santos xana estobong bi rigaaju ba kali du kas ko ñoo karaway la mbok ndeyum joon mende ak mari tares santos mama walu won dal ci reño ba na ca dem rek man dal li xoma tay fan la koy wax rek na dem rek na ngi dem rek na dem rek ah ke tafa la na tok xaar tafa na tok xaar tafa tafa me na tok xaar ko la ilaha illallah jobba jobba ki de sawa sawa ginnal job job ay wa job na nga def ma ngi ni def alhamdullilah kuy set nabi kuy set yalla tasek nabi su yobo nga jël lettre ba bo yare lettre bi yalla tasek nabi jox ko ko ma ngi ni de jommek jaxle rek ba jam ma ngi ni de xana li tubab ni lom propose je dispose mais nak tout ce que biril n'est pas d'or jobu jubba denja jojok denjay faralam yu ko ma ñong lor pel ya ko jam ca tayna be lo doon day deugar courant ba de dag danaka dag na mom bamay genn ñangay dugg ma ngi ne rek jax ak jommi tout ce que biril n'est pas d'or te yow da ngay biril don nga songoruk bay sigal nga kala yar ma ngi rek jaxle de danako dag nañu ma ngi ni de ci ak jaxle ku gommi yow dal ya ci meuna wax nga wax tay wax bu reey la tay yoon wi nga xamni mom la deme won walu gis nako bima duggé ci sunu tour la ko gis lu nek ñu koy mang koy jankontel waye man mi ne ci kër geet ma ngi jankontel lu nek
ndax sa yaay ba mu nekké ci kër gi yaako fi dara ndax sa yaay daanama togal ganaar daanama togal res daanama defal lu nekk ñëlli nak luñu ko massaan dox da kay yokko de way du ko wañi day dem sax day daw dem sax kari bokam am fa lu fa amé yokko ko ci ñëlli waye li jégg gi xam légui ñëll luñu leen tax ñu xéjal tam nat loolu sa yaay xam ko won sa yaay da lan tok mu ne gañ roop mu ne gañ dima fotal sama yéré té légui da lay sol sax lu xawa fal waye bamu fi nekké tubar kal jere jëfëti la lay wax ndax yenn nga ma yan bima yanu won té bu courant bu xassé bu coupé rek yaangi ci lëndëm lëndëm dalay dal di jaxlé té bo né yalla rek kay bour bu courant coupé rek sa xel nga ci alakhiré té bo né yalla rek kay bour ñu ci biir suuf ni la ñoo ci xam dara ñun ñu suufal waye nak sa courant bi yow dang ko baran sa ci yalla yag nga dag buuma gatchay de jere jeuf ya jeufati jo wah li dañ mo ne faf nak ki dal wat na ne bu doon dem kum japp do recc waxna waxa waxa wax ba fexé bama jël xaf jambour jox ko ba min legi man lan lay lay nit ñoo xamni xamuñu bo amé xamuñu bo ñaké jox ma jox ma jox ma bu dawna sama yaay mom lima leer ba leer lima wax mom degg na ko ndax waxtaan na ko ba fa ñigé bi ñew néna sa papa bi bis bima dooraté dina ko ñaan bakkas ta xamna né sama yaay mi loolu dina ko def ah loolu day mom bu ñaané baat ba tass day ta xamni yalla dogal sey ba mat mu tass bu soobe yalla buma delo walo day dana fexé ba mu delu ci wat ci kër gi ndax loolu man moy sama ndox danaka ndawra bo yexé rek mu ñaaw togay amatul ñenti juni la bëgg lu xew ta fa man dal sama goro momu yobul doon xaaliss fukki juni ma am fama koor yobul digënté bi may genn kërëm ak bi may ki xaasi manké na té vraiment momu xamatu xawma nan la koy xolté bu mako joxawul lu bax wa nu manké dafa rir wala ya ko jël rirul ben ndaw so xam dama ko amé lon bor man dal fima genn sama koor goro jadd ci koñ bi dox tuti rek mu taxawul ma mais lu mayekul amul man dal bima ko jox xaaliss sax tay moko wayu tamit nak nga mëna amé lé nit bor gogou ba légui mën lo ma kon wax kon ba légui fay nañ ko bam lay kor ci mbedd demé wul nonou koku suñu service ba mu daan dox la fara indi marchandise diko placer diñu lebal wér wu jot ñukay ci mako daan outal client yalla mi dim xamné wér wu jot mako daan récupérer xalissam sa yu ñëwaan dina ko fay ba paré tek ci mom ci loxom luma 200 millions xamni mako récupérer bi problème bi amé service daf man yow yaay sama gor ñent juñu duñu bolé sa yo ko amé fay ma ni lama ko waxe bama diko ko ba faté mais tay dal daf ma dañ ko xaptal daf ma commencé tatu ñaar ni ñu commencé ma yew xamu dama yew ci mbedd mi tafa yew dama né la gis nga buma yexone xamu dama lamb xal diko jox sa tay mok a dédé lool mom d'accord na ci wa ki parce que bu la fekkone ci bir kër ga ci lay gëna ñaaw bu ñëw ba ci bir kër ga noy def et waxuma lo mais sama gor ak ñu mel ak man légui man nan lay def dédé noy def mom c'est très simple ma ngi natt buma wara verser je prends 20 000 jox la nga dem motali fay xal su jamour après ma jigu ma debul très jeuf parce que vraiment na man yow heureusement que muy yow tamit man bu wax na won xam na lay def ke dekk bi ni ñi ma japp ba son mais ben fini bu neex am ba abi may may yow nga mëna galax rek ni di lu mu doon xam nga lu mu bëgg dama la bëgg yoon fi kër ndey fatou dans la commune yoon la fatou les fruits ko sama tante ne dafa doon dem mu fa dafa am ko muy xaar oui entrez Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wow. Non, ça va bien. Bo djegé tali premier arrêt bo bissé bu guddal wax ma bëgg tay salam ni plusieurs jours ay dem yoni tay andi ma fi dé wala yo xamoo lool
day dem ñun dama fay andi mu naan man fi ak say di wax do la fi indi nak du ma fi andi tout ça affaire di ng ko xam du yaay ni fi ma ngi ko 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 digënt di ng ko xam yépp et puis bas yow la yoni pour nga jox mu fukki jun ah mais bas fukki jun yam ma joxon ci bop laal bala ko tégal sax bi may ñew ma et puis yow la yoni ya te di jaxani sa canapé jeu sa télécommande fu ne nga japp mo la mo la fi indi depuis sa kabissa ci sa kër baye lu ma neex la fi def du kër baye kenn sa kër baye yak ko la wax mako yak ko la di ndax lolu jarul annoncer na bu do sa kër baye do am droit ba lank ci salle bi kon ya ngay jall ca ñu da bi ñew dëkk ke mais même bu ñu dëkke man tafa sekkuma ak yow dara man bu ñu dëkke tamit sekkuma won ak yow dara ma problème seum la bu koy régler mu wut keneen ku mu yoni yow la bass di yoni sama kër pour nga ma andir ay 50000 gis nga man bass dafa la bëgg yak sax gis nga man 50000 fu mo fekk fa la may baye man gor gu musa ñew fi dima sétsi bo ma joxé 50000 francs pour ma ndjaral la ci so wéccu sax duma la ko dello waxuma la nak mu may yone ay fukki juni ba paré dila yone nak yaw mi pour nga andil mako han bu len ma yapp man lu xoyo gonto dafa dara tok ci kër ga rek may wax nga nan ñoo bokul kër buñu bokké kër nuñ ko bokké eh yel mandir ben ciono man dello ko 50000 am yoy ay waxal dañ na goné may dekk way maga may daan man duma ko yo dépassé na la bu yag ñay dafa ni ku min saxlo yab la man duma sekk ak yow ben la sa ndey dong lay meuna don ma man don sa tante bo man ray dépasser nak man la yam ma fi waaw bo xam sa bop dina la ko wax waaw ra nga am lo wax ya dama sa yon nga tok sa bama yow xana mu na ma bayyi gis nga mu lo lol awma ci yow ben yow am nga jot hein ak awma ci yow ben saxlo fi sama keur bayyi la mu na ma fe jele yow ma bëgg nga dem may ma xala jam bama yo bayi ma yo lan la mon doomu jambour la man lo man dara nga meun dang may ba tout tranquillement lo ci bañu xolawon bañu mako ci de nak ma bayi nak la lay wax daga dem tokem sa place ma deg wax na la ko nak man wax ma doomu jambour la yak ko la xamoo lolou man amna kuma yoni yalla nak dimbali na ma amna kuma yoni alhamdullilah so ma demul ma yoni kenen mu dem yow nak nekkal ci li nga nek ba sa bayi wacc wacc fekk ma ci keur gi bu boba dina xam ya commandé wala sa bay moko man ci dem mom man ma fi taw to lu ma neex la fi def ci yon may taw sam papa amul kenn ko mamak ci bir keur gi man ma fi taw fa lolou mëno ko dindi yow ku ñew nga genné ko ci keur gi sama yaay ni nga def ba genné ko mais man ma lay tiñ man mëno ma genné keur gi lolou bu yabo nga xam ko dag ma gis ni ma melni xalé ci yow mais xalé buñu sol musum mak la xam nga dafa fekk ni yobante akala rek nga bal ma nak ma toñ sa mbok waye parce bi mako sekkol de motax ma tek ci sama tag de musum fe gis sa keur mo nakku ti li nga wax nak deg nako waye dama lay bëgg xamal ne rek raxasit mo gis ndox la won ñak ñanki doko deg ci man waye nak duma la wax dara duma la topé dara lo wax jéggal na lan tek tek sama digënde ak yow bas mi ma yoni won waye nak bu ci daatu du metti jërëjëf xam de tu ba tak ak fronte ba bëgg xam man ndokat la sol xamal yu furé mi ah yi façon nit yu minable yi naka la leen mëna yoné sama kër sax ma may wax mu naan bas moma yoni ma andi 50000 demé mom nako jëndel lu mu lek ak njabotam gogu yor lu wërul pousséral sama sama canapé bi ma ngi xaar bu mu tégati tankam fi ara mu ci bolé wax sax ma man xam la né goné nga kass leuf waye mag la mag mo xam dama dëju dé sey ba mu ñëw normal ki xam na na mu def buntu ba ni rek fi la aw tay it bama fonto ci ngay yow liko fi jëlé xam nga ko man dama fi dul nek sax di dagasante yow di ci gëna gatt dal yoon na la bañ nga mais sama yaa yow yaa ko fi jëlé ci kër gi loolu nak di ngay fass sax na tante mënuma def yaa ko fi jëlé ci kër gi waye légui man mogum jëm la xamna xamé sama yaay dina ñëwaat ci kër gi del ci fi koku sa affaire la yaa sa yaay man sama yaay ma fi del ci waat ba yebo nga xam loolu sama yaay dina ñëwaat fi ci kër gi tok fi ndax ma ngi fi tok diko xaat dina ñëw ayo setan tele mom do mom duma dem de duma dem fenn yonent la dem fi lay tod setan sama tele def lu ma neex ci keur gi nak sama keur baye la ken eppele ma fi may taw ci keur gi way setan tele mom no ko ko may chat sama yaay ba waxa tek mom nonu ma def ci yow entra sa pap mo tu bu ko xaar dama la yobante ci mom su ñewé nga joxal mako envelope bi xaliss bi
man buma ñëwé après na ko expliquer wa enveloppe bi mom lan mo ci nek xaliss la deglu limu wax xaliss pour lan ba mi lu ci seyon sa papa ko mom kay joxal mako rek ah légui dang may neubut neubbo dafa am sama digënté ak yow légui non du question neubut bu ñu doon neubut kon duma yëkëti sa xaliss papa bi la ko denk daf ma yëndi woon ma demal ko ci Ndey Fatou mais man day vraiment buma yegone rek ci na sax lu mu faron demé mais Ndey Fatou sa papa war ko neexal ci fukki jooni yi ma ñew diko indil mais dafa melni amul bi tax ko daf lo rek la doon xaar lu ma yekul amul ci adina dekkata Ndey Fatou man lima nek mu ci kër gi di masla yeb amna fu ma tek waye limu ko wax nak degg nako xulowuma xexu momay xamna ni man mi budu won tek len lu amuma set du demé non xam nga man boma taggone do dem ci sama tata Ndey Fatou wa ndax Ndey Fatou bir kër gi kenn umpulewul lim fi nekké dem na ci ba bu may xass sax ma ak yow la koy bolé man kay lèr na mom wa motax boma taggone do dem mais jaruko parce que man Ndey Fatou taxou won ma jog sa papa ko li ma xex ak mom chargé ma mission mom la war doxal mais Ndey Fatou waru ci won profiter defé ni sam papa mom lool may xalatam li moy xalatam wa Ndey Fatou jabaram bu ko nexam nexal ko li sen xol yow dal bu sen nek bu ñewé dal jox ko man mo ñewé après na ko expliquer en tout cas dina ko jox mom wa jena lan la tam ci sumay xaliss la soxla yow mi fona da nga bëgg fonto han yow yaang mi bëgg sonal ak na la top nga tukki ma nek ci lolu nga bëgg nu ngo ñew tok fi ci magasin bi jappalé ma bopp da bëgg bëss fo jog riire rek ñu jox ma xaliss ah ma xam man dina tok ci magasin yi man xaram bëggul dara ah man nak ma lay jël nga yow yobul nga tukki te bëss wa yew ñu laaj ma xaliss ma da lool nga bëgg laaj bo mu le nga jox xuma la dara man nga bo bëgg nga ñew tok ci magasin bi li geey bo ma nga wan ma gënal mënu ma tok ci bir magasin bi problème may tok fi togay yagge yi daf may tegi daf sama jeune man da may jeune jox xuma la dara demal su yoon te buma sonal jogul fi no wadara may xaar ba nga wacc mané jogel fi nga da ba ma wacc wacc ak yendu la ci yamale man wacc ak yendu mo ci yamale man ma ñu soxla xaar sama mo bëgg rek la ci légui légui man ma nga koy wax légui nga bëgg ma bëkké to ni ku bëgg xaar da ngay liggéey magasin ba nga ni sama jarbaat bi fi nekkon yobbu nako légui ya nga ne na la yobbu bëggo tok ci magasin bi nanguna lolu ngir yow ngir njurel monuma nak def nak fo riire rek la laaj ma xaar manuma ko wala nga ñew liggéey man dama liggéeyul ci magasin wax na la ko kon do am xaaliss man pay oncle sam la bëgg dem te man dina dem inshallah waaw man dina dem yeuza man fekke lolu ngeen ma bay yu na ci sam tek sama tank man dina ko fa tek am man ki xana dafa dof ah man damay sol ci dila wax wa xamna do musa def lu mo beug way jamais lan motax
mang yow bok luma ci fek fek la ci parce que xolal ci li ma la wax ni li xolal ci lay mère wi di dund pa wek sama xolal sama famille ñepp la la wax ci lay si dund parce que li bis mo ci jobul xolal ñom duñu lek feñu tok dinañ fandé xam nga te yow nak xam na né fi nga nek sa parent nice wa yor magasin yi nonu mu nga teud ba heure bu la neex xolal te so bëgge rek ñu jox la gaan 4 heures lay teud mil lay yow dor ci kébbi bu baax opéré di laaj mo ni ñu makoy jox moy def sama down xol nu nga ma xali di taw sama dina yow arrange sax ci kaw lool xol man ñu ma liggéey ba ngone yow umpulé woné sama tante lay versé pour ce mois problème la xol mo mënu leen envoyer dara xamna né nak fokk ma def ni fokk may wax parce que mak yow ñoy and mais dara waxul ak dinañ ne lumay wote nekku ci man loolo ko waral non gaan man duma sol alalu mbedd mi baay xol kay ma jox la ci ngeen gam gan sawa man yow ki bo amé kokoy rang nga rang ko kenen parce que man yi mérito mako quoi quoi nest time xam la mon yoy du sa dara wa mo sa baay ma gis mu gene legi ci keur gi te dawul ñu heure bi lu xew ma jam wala bi rek la fi tafa doon indi wa ma do lettre man lettre do damay titre waxal gaaw enveloppe bi de 50000 francs mo ci nek ta kat de na sam papa ko doon jox lo sama tata Ndey Fat Ndey Fat wa ay man Ndey Fat man te ma yonu sama loxoy ay mu ko defé sama non rey man na mu ngi rek te gor gor way xalé bi sonal na ma def man na da sa yu fayé rek gor gi dina xalé ko xaliss khas bu du diex jigen bu tamé fay nga jël ko khalis du ko baye ila yu medine Ndey Fat du ko seul lek khalisam waye ba mak enveloppe bi baye ban ya ay lay lay la lol mom duma ko man ning ko man xam nga lima lay defal jeriñ lu neex la dina bax ci yow bax sa jëkkeur ci sama natte be ci soir suma ko tegge jam ak salam bolé ko li nga doli ko ci dem ga waye yaay lol yeb xamna ko mais yow xam nga jikoy dafa legi bu ñewé man nan la koy wax baye ma tafa xam nga tafa mom sama dom luma ko wax dina ci jaar bu nexe yalla da xam na ma koy wax baye ma nga bo xamone tafa enveloppe bi bu ngi ko yobbo lu ko sama tata Ndey Fat waxut rek amut legi nga bëgg ko jël comme ça ni tay man legi bu ñu wé lan la am pour wax lo am pour wax ba ma nga li nga am pour wax ma wax ko ba ma nga mom baye ma nga mom ki dal mom li ñaan sé ko dubbu na kafam ñi ci samay loxo li la nga xamal duma ko jox tay duma ko jox ëlëk waaw suñu ñariñ la ñun ñëpp waaw alal soir la ci tol sar ah tan baax dëgg dëgg entré salam aleikum salam ah ki du sama doomi bop ba direk ba jeneng fi ci kër way badjet sama yoon bi dafa nak xat de yoon bu tiss la ñëwé diot way billahi ma wacce gara ay lan la lay dox ak yuuf sama pesa ha koko la yalla yobbu sama ko fek yobbu mo dal dama muju sax jaxlé to jaxlé fune ma xolé fa fune ma taxawalu fa jonkan na yuuxu na jonna ba ben waju bax fek ma fa ba laaj ma lan ngay jox yoy ma expliquer ko mu dal may xaliss bu bari sax waaw lolu jombu la sa xol la yalla fay comme ko xam nga fa nga jëm da di jël taxi rek dem wallahi yow kay am ñaari jundu yi sax ay wa appati na di li dafa appa nak di xaliss bari la man de dama jombi sax fi mu ne man de mel na ni lola bu ki ci biiruk la def tuwani na hal jaxal na wa tuwani mom magam ji mu bokkal nday ak bay aminta ci kër gi ndaga mom lay xexal sak jour su bugu yalla sak tuwani di xex ak aminta ci kër gi deug na nek xalé ci kër gi
waye toni kon duma fi bayyi waye sam papa nga fa man leena manako nak sama kagn lay def fu fofu nam na wa dakar mo ni wona sax mu fi wat man da yow la gëna te nam sax sa papa nak nam manat moy sama def rek ñew waye nak yow la gëna nam te dama bëgg nak amna lo xamni li mom lay fexé de fexé rek nga resté ci kër gi tok ay man man dafa lamay fekk lu moko mëna maytu de dina ko maytu do di nga xamne ragalul nday ragalul bay ku wax mu tepp dal gi sa kaw melni mom may mag ci kër gi mën mi dimagam so ñëmé wumako man da doon jaaxal na tat bobu man mo mëna reer way sa wërsëk du reer dëgg la sa wërsëk mom day yok rek dëgg la billahi rim du noy goor ma sa mag mëna ta sa bajjan bi ah bu la fa bu la jappalé day di nga gagné day jeex ni billahi la sillahu xam sama xel dal ah sa xel day na dal sa togaay ci kër gi tam dina wara neex sa togaay ci kër gi day neex liñu may ci wul ciulek di ma jom jomé ak di ma ruur fi ak jeex fi ku ne di wulte wulte bo ñëwé ci kër gi mu faju yeex na tax yow da ngay sama dom ci lepp nak won dal man bima ko mëna maytu dina ko maytu mba ki la may xaliss mom ba laaj nga ko ba xam fu mu dekk ko ko jarna xam fu mu dekk jarna waye nak comme de situation bima fekk na ma fekke won ak sama jaax lek sama joy motax jotuma sax wax fu mu dekk mais tetal no place am fu mu jaay ci sante fexel nak ba xam fu mu dekk fexel nak ba xam fu mu dekk waaw ma da nga dem setti ko xame du doy xame xam nga xame bu tay bon bu tay doy moy xame bu bon waye xame bu melni kat ba gana nga jappalen bu baax kat keur gi nak anani waye bas mako fi nekkal wa keur gaangi fi rekkal mel na ñu meloon rek lañ de waye man tubarkalla buma xeye bas luma soxla ma nga ca buma xeye dal ba julli sama julli ba natal leen seen ciep bobu ba jox leen diwlin yaak yep tej na sama yep ñoom itam xam nga nu ñu koy fajjel bu ñu togge ba pare sanni ko ci ëtte bu ku ci sal wërsek nekk nga lek buma bëgge lek buma bëggul bayyi waye man sama yoon tej na sama mangasin tej fi residence ba tej wañu buñu paré dama dama nal ni raxlen wañu ci rax wañu mo set yott man ko rat ñaw tej na lepp gis nga tabi ni ñaw non da la koy doxal fayda da nga am du nañuy jaay bu mo rek mom duñ la yeb de musul kenn ci la yeb de duñ la yeb tutulak su ka be ngoy la jey kenn du ko yeb ñum du nay bur ma sam ak bay bay bo def lon non dañu passa passaré kër gi la ilaha illa allah passa passaré te may dund ñaw fayda nga am parce mom bu nekké fé ci magasin ma ngi fi ci kër gi ni dejj di jaara rek ñaw sobé yalla kenn du ko yaq waaw waaw ay tay na won ande na do wona xam nge wa meyu ligéy dañu yefu nit la nan ngay baye xalé bu tek nek ci mbedd bi di train ci kër jambu ne wu tudd fi di dina doko surveiller tafa dal yo tam yow nga gis situation kër gi numu démé mari bu génné dem fofu man daf may fexal ta ci sama jamm lay nek aussi ba ci jamm sa jamm lay nek rek do xam ndax ci kër jambu rek wala ci mbedd bi lay nek en plus koku moko bëggal bakkon légui nit day ñew jëf sa doom ba fi nga nan ko dédé du dem amna yenn yo xamné yow tamit nak kenn du ko def gis nga xolé lolou sax taxuma jox kuma jox lén la lay xaliss bi ma la joxon né la joxal mako sa tam anam xaliss bi joxé nako dama ni jox nga ko sa pap wala joxé nako koko jox sa pap da xamna ni warna ci jot wa mi yow dang may fonto wala bi dama ni joxal ma sa pap bu ma ñëw wax ak mom dang ko jox ci loxom wala joxoko mëna mo wuy ci lool sama yaay la a say ko ko jox xamane toñ ngam bima leen ne joxal ma sa pap wala nga ko tek sa loxo pap te li nga re jox nga say xam loolu wara ne xaal bi sa pap jot ci xam lu mbok jogol legi nga dem sa yaay jeli xaal bi idil mako fi ma tek sa loxo pap parce que man kenn du mom kenn du ma yam liñ ma wax tay ndax yow bu du won keneen bi nenañ lay demé jogol way dem jogol jeli xaal bi wa dem non ni dimé ni liñ def ba yeb lu nit quoi bayu loy wo ci mbedd mi yow ko jangi wor ba ñak lo la def ci mbedd mi bayu bu taxal ci mbedd mi deng fagu demul kër kan nga demul kër mati hein baaw xolé boy doxati ci talibi nga moytu talibi di deng de hein nga moytu auto yi bu doxal ci mbedd mi deng pass line xaliss bi nak bo gisee sama yaay jëlon ko ci man du dara dimbali ñu rek mo taxone mu jël ko dafa jël xaliss bi pour bu téggé natam bobu non dolli ñu ci pour au moins ñu am luñu japp dugg ci commerce ba am luñu dimbandiko lo rek la du won né tax yow umpelé woné gis na sama yaay gis na situation bi ñu démé ci kër gi
xamna né actuellement ligueyo né ko ci dara lool rek la du won nenek wa deug le menek alal bala neex lew yene bi mom rafet na eggalete mang ko ci geureum waye na xamni rek man ñak taxuma ñangi te xaliss bi alalu jambour la yene bi ma yene nak xamna fi ma tolu mok sa papa dara sa papa sax loolu mo taxon sax biñu waxtane ba pa dafa am len lu ma wax mané won ko nak dina ci waxtane ak yow bala ma je wax wa wala deet tax dafa ne magasin balé bu sañon dal vraiment man ma ñew jappalé ko ci ngané wa ma jappalé ko ci boutique ba sam papa la wax li momako wax kay li de yeexanako deet xam nga sa papa mom ni muy liggéey xaalisam dafa dem ba rouss ndax nit ko xamni day olofal nit ko xamni day calcul mental xamul kumu jox xamul kumu joxul dema dem na ba alalam reer te legui liggey commerce legui dafa laaj lolu fi mu tollu tay waron nako jeegi ndax dafa am affaire informatique affaire fax yek affaire gi yek comptabilité yoy yep dafa do yo xamni il faut ko boy commerce boko munu sax am ko lako defal neena nak ci walu wow nak tanena ko ci man nako ci jappale buñ ci duggé mbokk yek ku nek di ciow ak bimu démé bala ma cey def dara ma ñew tagul la wax la yow ñew tamit da ta yo xam nga ne lool bu la sam papa wowe wax la ko man dama ci d'accord man lool dama ci gëna contant ndax yow di nga toggé actuellement ci kër gi defo dara sam papa wala pour nga jappalé ko ci liggéey bobu non lool da fay gëna bax ak mo gën togaay bi ah tay ma man day vraiment jëneu ma nak mais dama fekk ñu yego parce que biir mbokk la té xam nga sa papa mu ngeek ay soxna mu ngeek ay domam mu ngeek ay mbokam ak yoyuma bañu ñu gisse ko neneen deug la ndax toni bu fekkone nit da sa papa du ex fi parce que xaalisam ni ñi yaq nañ ko yaq na ci and bi te toni yow gis nga ko waxul lul def dara ci bopam bi lul dem yusu nangul xey nangul gont kon nak bu la wowe pour nga jappalé ko loolu bax la tay bax na ma de façon na dem waxtaan ak mom mais dama lay ñaan luma waxate ak yowati civil papa nga dent ko fi mo ko lool mom jeex na tax jeex na gis na ke tay Yassine togal ci yow la nekk ci ban nga newon de hay la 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 kon da sama xal dal na waaw lo gis na ah gis na lo xamantene de lu bari li gis na lo xamantene dafa melni dundu tene wa keur gi ñoko yor ñoko waron yor nga yor ko waye bu doon sama sago nang len koy dello su boko dello du bax ci yow soxna simba gis na la yow kay mom nak ma senu sax gisuma la sen ma la defo ko gisuma la gisuma ah kon de man ñaar témer ma joxon dana la ko dello ni la jottuma la ko waye rawani dañ koy bañ ci bo sété nit ki boko gissou rek dang koy dello lam la joxon ah wax deug yalla nak gissou ma nak mom xamna ni indi na ciow xaliss bi fukki jooni yi mo ngi ni lama ci ndey fatou wax yeg nga ko xam nga yeg na ko li ci am ci digënté bi ci ay waxit xeyna bëgguma ko nonu waye ay wol nit et puis mbiri jigen ño ci démé non waye yalla xamna ni man secret mom xawma fuñ may sikki waye du question secret dama bañ na nga japp ko dafa jéggal ma rek di parce que soxna sama toj bu mako boko defoon nama ko waxé wala mo fekkon du indi li xam nga manam sax jappewuma la ne ngor ndax yow xam nga ni xel amna fu no yar deugal deug ndax tolo wan na ci commerce jamono jo xamne bobu yang ci sa keur gek sa liggey ba amna fu ñu jaar fo xamne xam nga ko xamna deugal deug li ma ñew nak nga tok ci keur gi ma jël sa dom jox la du dara lu fay bor te xam ko ñu bokk jamono ñu bokk jamono man kay sax lolu sax sax man jaaxlo mo kay li ma bëggoon xam kay moy ah ndirum jigeen yi doyna war de waaw ñoo jigeen ci ñoom mom kay manam seen calte calte seen dugg seen genn
Tama jur borom kër gi di sonna ci mom ba negani ñol la mu neex ba noppé ma bëgg nek ta melni jaamur duma ko def tay duma ko def ëlëk taabi ji dina ko yor dana yor taabi ji sëriñ bi woor na ma ni ba muy dugg xalwa tagul lak daawur mbay rabu ndakaru rabu ndakaru nak boko tagul lo fi def du baax lo yir do ko gis lo yud do ko gis tax mom mom ndakar waye manam si jigine yek sen jalti jalti yek mbirum ndey fatou bu fekko yow la noy doxale kan ci ndey fatou ak yeren jigine ni rek ndax da ngay gis jigine beugugo jigine it gis la joxla xolam amna ñoo xamne dañuy asalu sen xol wala nak won lolu la dañ ci waxtaan xalat go ci am rek go adina day liko gone yi wax daan moy ay rag rag di test test rek la rek ah test test di mo bëss bu nek mang fi mang ci mangasin ba mang ci kër test rag rag nak fani sama yaram da rag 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 mom ndé fatou mom non de question bobu sax c'est à dire ndé fatou mom soxna la mën nga wax ak mom wala man kay li nga wax gum la xamul bon ndé fatou lan nga ci bëgg wala dafa am leneen lo ci kay sax kana demul non defum dal suñu won ci kër gi dina ma gënal lool hmm mom dal ngay wax té tamit waxuma loolul gis nga sama dom bajjan di ñu gis nga ko ci kër ki ñaa ci ram hmm mom neena ñew ni dal ba ma gisé neena dal ndé ma doon dem ci dëkk bi diko fofu na sama jabar yoon yalla neena bayam ni yebal ko fi ni mu ñew ñu sét luma ci wax ndax dama ci dugg duma ci dudd ma jaaxal pour lan nga jël ko takk wa takk ko ya nak amna lu walaf wax de walaf njaay neena buñ la ne redd wi ku ko jeggi de ah na nga ne man de dana ko jeggi weddi ko bamu set wetch waye nak bo joge bay jeggi nang ko weur dem sa yon de ndax ñaare walaf lu mu lepp rek amna lu ta tak amna lu ta ne ki ngi mel man kay fu mu nek ni ah jabar yon yalla de ken mu ci dara jabar yon yalla rek waye nak len day dalay wax waxtan mak sama goro sama xarit lay waxal wala doon sax la bu doon nañ suñu at dama nañu boy doon daw dama nan rek dooral mu daan waye nak dama ni jiñu toll bu beut yeena wolit xamna lu bop atam yow ci sa bop am nga leneen lo tal gu am leneen lu tal lu tebi ten waaw waaw sa commerce bi ak problème ndey fatou ak li nek sa bop vraiment gisuma lo wara def bay jël ay soxla diko dool ci biir kër gi ki nak mbokk la jabar la lepp la ñew na fi ak yaakaram comme ni nga waxe te tax man sax dama deg ñuy ngun ngun ci kër geek yoyu xam nga affaire jigeen yi waaw ñoom sax ñi ngi waxtanale dara du umperi e ndama bëgg na nga tay ci xam na ne atanoko mënoko mënumako waye nak nang ci masla rafet ci parce que biiru mbokk la ndey fatou rek ndey fatou rek ndey fatou mom biiram mom def na dañ ko lijeenté ne mais ki day xam na ne mënoko bu ci gaaw wax nak bu tass yaakaram nak jémala maslak mom waaw tabi mom dana ko delo nak sax dana len jox sen saaku ciebit ndax ñu ne ci jam mané ci jam waye bu dana waj nak dem walo buma démé walo ci fama ciosano ñu dox ba ci kanu mam basi na guyga nga xani fa lay wa ñi di sanga to buma fa démé ba dik ba andi lama wara andi ba def ko ci kër gi dañu xamni man mi may mom kër gi ba faw ndax kiko mom may mom moy man ndax moy sama der ta bama ci son fekke wuñu ko bamay son ci sama dom ken fekke wuko ndey fatou dem na xamona dina ñew te gone ji ma gis ni kan fos megar la de fos pal megar ok nak
mungkin lah kalau ada waktu lepas itu nak siapa nggak boleh kon nak buci gawon tuh dia mal maslamu amlo tak kilo kombo kumenesa dia mau maslamu ini udah lobo kamu gede nasa kuba ini kalau ini kalau lo nampak tuh dia batu kasih asal mau kalau bayar aku aja baik deh kamu ini deh endil nggak makhalat kamu fuki jini deh fatu deh dia untuk lu deh dia untuk lu deh lagi tegal mo ko ndang ci loxom loxo kan rama ne ko rek mu jindi ci ay bagage xam nga dal wax ju rafet joko meuna wax rek bo melni ki rek pour yakaram baña tass dal legi nak mu nga ne ko bu dem dekk ba xaar ma rek dima deglu xam nga ko jox fukki jinni bu ne ko ne deglu mo nga yakar may ko jek ngi la gëna meuna dafal dafal mu lool xam nga ke dem bu ko kenn yeg nak bu ko yeg ya ko wax de bu sobe yalla man jeexna jeexna kon nak ara mu ngi fi ngi fi dana ko set Salam alaikum. Eh, ada. Mo. Dewalay. Wa. Dewalay, barke do watu do. Tay sama. Ba yakuluma sa nelaw yi? Man dal depuis big ba legi sama yaram dafa xaw fasu dal. Motax tay genn ma dem fen. Sibru dal la melni luma yott ni. Bi sibru mo upp na wax. Sibru mo bu dugge ci keur du baye ken upp na. Fatig ma la, toy la, la nga fatigue. Nyang nak dem Allah ba mbang ma am ray dox bi ngay dox ci nagu tang Mustafa mom nga wara baye na yoy jop ah nak ko tuti bax na ci de mo fe sibiru yalla dafa mel sama yaram bi mo ci dugg di songum toy la nak xam nga noy def kel mi ngay bolé bi sappi amin te bolé lako ci ah bax na wa jamba ko mu fa da nan ko nak teud nopp 2 jours wala 3 jours da na bax da na ko def bo gisé nak ma ñew jamm ak salam la buguma la dara sax yaangi nelo dama laj aminta mo ne ma yaa ci bir legi mbirum khas mom nga xamne mom nga joxo aminta waaw mu ñew jox mako deg na nang ci wax sax waye bo gisal ma jël khas ba du dara xolo goor gi ni mu def ci kër gi rek ak ciono bi nga soono ak li nga daan def ci kër gi ba ngay man sa dara manku ci xalé manku ci man mi yappale nga sa papa li nga man lu ne ba ngay man yaang koy def nga tok ba tolu digënté sonn lool mu def li mu def amul lu muy def du jël xaar nan dako yobanté ndey dako yobanté ndey faatu han ak li nekk ci kër gi ni sonné lool do nga taxon nak mu jël xaar bi dencion ko bëggon suma téggé sama nak be dox ko mu dem voyage waye comme démé na non ah non la rek na la délo wat xaar bi rek ndax bëgguma dara lo xamni seen digënté day am ñagas ñagas li rek la deug la sax man kay xamna ni yene bi egg na xamna tamit fi ngeen ma tek lo rek de sante na ci yalla ndax du nit ko defal rek mu xam ko ay gor dañu na jafé digalé gor dafa jafé yeen nak ma ngi di gërem ci ba ngeen fatali ko dem ay do fek li ma ko wax rek mo ci nek alalu jambur rek la mo lo sax moy waro gor gor moy waro gor gor waye nak gor gi non rek la ko warona na non def bama baye won ak mom wourna yalla deg la ci waye na dama bañal sa digënté ak aminta am benn jafé jafé ak yar bi nga am ci kër gi téggine bi ak sutural sé ñu sutural déggal ñu lool dong lay bu doon lool duma la jox xaaliss bi sax li wax nga deug sax lo gis day jeex ni yépp ay xeyna natt lo mo gën ci man dal am na day am natt waaw jam day am natt natt na bu la ko yalla téggé da ngay muñ waaw ndax ki gëna gëna muñ mo la gëna jégé suñu borom waaw da ngay muñ lo gis rek ay jaar jaar la da na ma sa passé non man ngay jaar waaw jëna jëf man kay ma ngeen kay lay gërëm di len sant wa nopp lu nak bu baax né waaw waaw kan jëm waaw kon après nga wax aminta bu démal mo marché waaw dina dafa wut toy nga dafa toy waaw waaw dina ko inshallah nopp lu bu baax jëm Adon kar mam. Mam dama am rek pour deugal la tay. Molo xew tay. Mam dara xewul. Yalla feñ, yalla feñ, yalla. Is my God is feñ. Ha, man day toni jaxal nga ma. Wala jaxale mam. Man sank rek nga dima ñaan fi ñaar fukki dara. Wa me dara be bama gënne yalla feñ na mam. Yalla ñew. Nga gënne andil ma li li yépp ma. Regarde, xolal ci ya look moy regarde moy xolal. Noni, regle sa pet, li mom du jamm mom. Dama ñew ko yëkëti wat say lex.
mamu sama ah li de mom bu yagge sama lekh le do yekete ko ah nga ni li mom bu yagge waxuma la lekh waye ginaaw ge soxna la jox nga ni lan ah la ay mam jenge wa yow tani yal nga dem fofa ak gamma waji la fak etatsuni mam man lo ne lay bolé mam bu lekh nga nan ñaar kan etatsuni nga ma ñaanal xam nga ne bu suma demé etatsuni yow nga dem yow li nga dem etatsuni da nga dem xamaw yoss bala xaw wafa mom do ko wax kan wax yoss ah luma ta xam yous xam nga nun mag nga xam ñoy yous yak yoss yi ah non yous luma ta xam non yous bi ci dakh de billahi to ni lar ka la rek yow de billahi sa di ya ci gën nak da fi nga ma jax dama xaf man dama jax la hmm to ni yow tank man man tay wo tay dama bank sax hmm nga li ma ñaan ñaar fu ko me dal jax la na la way ñaar fu ko dara ko ko dara li de yalla ya waxina rek dama jëm ci bi rek yalla wacc ande ga yalla da na melon ta jamono yene da na tanelu ndax xamna li mom hmm yow dotuma la rebb dotuma la ñaanal lu ban yow yal na nga guddu xam nga guro te amu am ba guro bu ma jere guro man dama yew walé bank danaka xaaruma ñoo jëndal lu guro mam ah dama lay pessel sax bo bëgge ay ko deug yalla nga dund rek dom ya ma gëna ni ci dess le ñu ne ci kër gi wañu ndël ye ko na te xaaliss jaamu ni rek xaaruma ñoo jëndal lu guro man ma mën ci yow yaay sama mam dama am yitté ju doy war man am problème bo xamné bi hmm jamono ju musson taxaw rek ya ci dox ay tank ma togn na ndax dafa amone luma bëggone dafa laaj ma ñaar fukki jun yoy mu yoni xadi ca magasin ma jox ko fukki jun bima ko joxe fukki jun ne suma ñe top rew bima ñe dal xamna dal ak xadar bima ante xam nga xadar mu mer dem yaa nga mëna togn ci togn ge dekk deen may ma rek ah bima ne kay waxe ñaar dafa dama ñew dem topato ji sama xarit lo tax ma rek nama jitu topato ñeneen fukki jun ñew di ko jox fekk mu ne dem té lolou nak sama tension be ak sama yépp dal di may daanel té bama daanu fi ki ba fa nek na ñaari fan yuma jogu lolou tax nga yékk ko ni yotté mënu mo wona bo wa lolou té tamit xam nga amna no xamné li wolof di wax amna ñu ñi wax ni té duñ ko wax ak ñi dëgg la lolou mum dëgg lolou man mo way tané nga baax kon alhamdullilah tané nga baax yalla baax way mam mam waaw ma sélé na lu guro mais guro amul dé tangal sama calpé dafa ma rër yow yow salam calpé ba kalbe bal man da sank ba tay man ko yor xawma fan la ko tek xawma fu wad waye man da sank ba tay kalbe bi dal man xawma fu wad aha ha dubi eh Allah na nga biya rek ki yow la billahi di nga alko ah neka yow sama kalbe bi mom nga jël dima jëndal ay ber ndeki banana ak lu ne nga duggu ci ak xawma tangal ak man kay soxlaatuma sa dara fi mu ne dem nga li la ilaha illallah wa ma yow jaay nga ci ñett jenn rek juroom benn fa wa yow dem da nga yaakaar yow fo jaaral la xaaliss bi fuma ko jaaral li nga doon lek ni rek moma yow xaaliss bi nga doon ñaan nanguna ko wa yow kay do dem fenn fi ne jaal na ba non yow cem yow nga yaakaar da nga fi na la nek rek yow ko da nga rek nga jël ko fa geej kan amatul jaam yow demo ya nga ta wañ ma ya nga ta leen ya nga mel na jala xidam ba ay way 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 toni ya ma ray defa nga ni man mos li ma dajalatu nga xamni bas moma mayon jooni xaritam bi jaar fi may ma ñaari jinni ma yaakaaroon ne dama koy dajalaatu de am ci luma ci def ba dem jaay ci ñetti témer ak juroom fuk do naan naanatuma soxlaatuma duguma def dara dem na yoonam yow nak ci togn nga dekk yow toujours dang koy diglo xamne do ko jox han te yow am nga ko jigen nak bo nekk ak mom boko digge dang koy jox nak yotam nak du lolu xam nga mbirum commerçant dafa doy war ñun buñu xisse ba tok ci magasin bi xaj bu dugg rek ñu ngi xef fu mu guéné ngir mëna xëccat lool rek mo noy dal waye légui na yoni won na sax kërok tafa jox ko waat fukki jooné ngir mu motul waye lu mu yakku tafa amul ha waaw waaw wax na ko lu ki ba tafa dal mom bi mu ñëwé dal mom décourager na lool sax ah mom lay fa do kan nga ko la kan nga ko dab ah wax mo ma xalaram nak légui na mu lool tax ma wola mané nak na ñëw ci yow ñu waxtaan nak noy kay mëna ko bu da dem demé bu yak da jël légui na mu bëgg na ñu sét luñ koy war luma la wara jox rek nga mën ko jël man kay fim na sourna doyna sekk billahi yaay sama dogal yaay sama tarsel da yaay sama tarsel ñepp ci kanañu ma ndax yow tul dal bas amul ben problème xam nga ndey fatou mos ñak jakkal lok mos ne suma jakkal mon beut ak beut suma waxtu ci tek baat dina la jox ñaar fukki jooti nga yobale ñaar fukki jooni bas
yow xam nga ndey fatou ni mel ak yow sa personnalité ak man nga bëgg mo tuto tuto sa bop du mako def ñaar fukk jund mariam diko talal ndey fatou ah lolou ko duma ko def kat walé ko nak lan moy do ñu def da ngay sét 1 million da jox ma wala bo amul 1 million bi ñu lamb 500 000 mo gëna def way ñaar fukk jund mo fogg nga dama nga jëri ndey fatou de ndey fatou yow li wax legi da fa yak nak lu melni xamé man suma yakal melni xamé man dama koy door man yow xam nga lolou man wa door rek ah waaw man suma yakal melni xamé dama koy door ma ndax xam na xam nga jikko xam nga ci la kon xam nga nu ñu def sama mbir mu conteneur yoy ma doon dox te doon la ko fa yeggal commerçant yépp nga ñew ku nekk dima jox xaaliss sax ngir mu gaawa genn manam li ma fi yoré ni mu téméré jooni 500 millions Moussa Diop moma koy yoni xam Moussa Diop waaw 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 moma koy yoni Moussa Diop moma ci joxone li pour mom ñu mëna téla genn légui téméré jooni mo ci né dé man nga joxal mako ko ni la ha sa fekk bokku mu ko joxé ni du la yeb duma yeb ño xam nga jikko ndey fa bokku ko joxé rek mu ñew du ñu ñaar xamantene xam nga ma xamna la suma demé mi li suma ko talé ndey fa lan lay wax dewul top suma ganna wa denc ko nak bala kenn du ko ci ko gis suma nek du xalif makoy def ok fi ana met ma ngay nelaw mo ngi dama xol bu ñu ngi nelaw ñepp genn ma soxé wo bu ma yek dafa ma doon dindul okol te li la am wër bi dafa sori joxol mako te xola da ngay jaar kër ga defar sama kanam pastel yoyu xefal di di damay jaar ben ngent mi ci ndey fatou lay jikke mom lay jikke waxtan ak mom moral ba mu ki ba ma doga dem famay dem mu nakay bala ma dox service ki dem fen service lay jikke dox dem ba ci mom rek soti dem bayyi rek mu jikke ci mom te ñew bayyi non rek ndax xamna la waaw bayyi non atu dal Bas xamna fi nga fété ci mom té amna fu mu la tek fu mu tégul kenn bu sañon sax né amna ci fo mu la tek dal mok fo mu tek ay jabaram bénn la xamna nak situation kër gi xamna situation yi néna ma nak dafa bëgg nga jël 50 millions jëm ci préparer délu dëkk ba tok xaar ko dégglu ko xamné nak bayina la xel té bu situation yi inshallah bu ci joggé mom dina ñëw wax ak yow waaw ci li ma la mëna wax nak kon dem mom xana di ngeen mamay touté rek ndax xamna ni mom il faut ma meuna préparer pour meuna dem marché meuna jënd ay yéré ak préparer jënd ay bëgg yoy ak samay bagage dajal samay bagage ndank ndank pour paré délu dal ko sax ñi gis ñu taxaw dañuy dañuy yaakar lu nekk légui da ngay jaar di doxé say soxla man ma ngi dem lo ci xam nak lo sa digënté ba lo ci xam wax mo man da xamni waxtan parce que sama xarit la sama d'accord d'accord ma fiit né wa fukk jundu dé ku lako jox xana nga wara am yaakar ci leneen bas de bet na ma fukki jooni mom dina tax ma gëna am yaakar sax sama digënté ak mom ba nga xamni place mi wut ci kër gi na ko am entré eh way wañu bu jamm yow amo fi dara upp na def way yow ki yow la yow mana de ah yow bet nga ma ben da ya ma bet nak mala bet ah dede yow nekko fi yow may sa doomu nday ak li ma dal yow bu ñepp ñewon ci aduna bi tew te yow ñewoo day melni ken ñewul yow nga tok ba heure bi nga ñoo naan jéggu jamm xam nga luma def amato fi gatché ma dal us am gatché go xamne gatché gi ma am yalla mako am yow ma xiyam dama xamul suma ñewé tok rek man naka la lay xol ak lan la lay wax lool rek mama jappon gatché xolé mané motax tay su nga tay dama forcer rek ne tay mo jaj na dem yow sama digënté man ak yow ay gatché gu us amu ci digënté ñu mu démé la bokko nday deglu ma dañu bokko nday ya woron nga buma ne beureut sol sama
ben dal bala may sol benen be sax nga yeksi lolou xamna ko ndey mais fimu dal la yow nak yow ni nga mel ak nima mel ak yow ak sama chamane nimu me ak nimu la def han ma deg ne def na li xam nga lolou mo dina rous sa chamane mom banam ndax ma suma soñon digeunte bi jam rek mo ci am lolou ñagas do ci am bayil nako tout tranquille ay waxam sax mom buguma sax ñu wax ko fi top na def te may ma ñew jël ci la pour ñu def worate kat la naxata dem fa auto ban ci biti dina xaar kon ne ko mu tal te def ëpp na def mo rouslo nak li tamit sama taxaw rek taxaw 2 millions sax yëkëtiwuma ma taxaw la wax waxuma la nak di dox bay dugg auto di dem ñaata 2 millions taxul sax ma taxaw wa 2 millions taxul ma jog taxaw yo xam nga limala wax yow ay ñaar xawna bari de ah bari na buma yego def ko di sax ya tay sax bu la neex laaj laaj mom lo laaj mom ñu lo joxat mom dañ ko dag mom nopp ñaar mino sax boko laaj ñu jox lako lolu mom yow bu saxol tan yow sa chamine worata kat la taskatu yaakar la yow ki xana xama won di kombi ma ci duggal pende ki ba may tak lu ma waxo dara umpula ci sama dom ci jigen ji jang ba yor ay diplome mu ne ma dako yob etats-unis fayal ko mu jang lolu mom bu lu koy xangi yaakaru xale bi deug la gudde beccal muy joy ci sama kaw té man rek buma bayé mën na ko lijeenti man waye dama né comme ko moy sama kilifa té moko wax té gor day am cadeau buma bayé ko deug la mom kay def nga li la war mom ni la dër ma jang sama auto école ba yor sama père mu mëna ma dama la jënd Mercedes ana Mercedes man lima jangon sax faté nako umra bi di jot nga ñu mañu wax ko nako pend dafa wara dem umra dama bëggon nga dimbali ma mëna ma amul ben problème di nga dem umra di nga aji yow aji wo bu ñu mol ko ha dem na ba ñom mol ko waxon de ma ngi ni jam ñaade sax rombu mako ma ngi ni ligi nak man dama sonu ci naxata yi ak warata yi ak yi ma la mënul wax yi yu bari yi ci nek gis nga lekatu neen du nax boy yow nak ni ma metti ni ma ko naxarlo gis nga jëf joju xulon na ci mu tu yegulo ko de xulon na ci man ak mom du ngak yalla way lol bu mu la naxare gis nga bu ñu deme lepp lu mo ron def ben dina ko def ñaar ba mu def ko ñet mané du def dara yow xam nga jikom man nak xawma won ni suma xamone réellement ni la men ak luma meunti am ak luma meunti andal duma dugg ci mom ndax xam nga man lima gëna bañ ci aduna moy kuy warate man wax muy dañ mënuma supporter lolu man fimu nek ni da nga ci suma fune da billahi sama xol fune da nga taxlu suma xol dafa jeex ba paré penda dama ci bolé yenen ak yenen man nakar dama nek ci kër gogou mënuma ko sax wax parce que amna yo xamne yi da nga wara tok ma tok rek ñu waxtaan ci ndax ay doomu ndey la suma bëgge bolé nak problème mu jëkkeur lidenti ko sotegul goro ñew bëgg ci bokk daf may jaaxam yépp dug ma problème lan goro fi yow sa yaay daf ma bett ta sama yaaka ni mako gisé won ma bëgg ko bama ñew ma nga jënd fudon ma nga jënd kala lu rafet vax sama wuti pour sedd bur jënd ay ciub lu ne ma dugg ci yow ndakata mère bi ni la mel sonal ma sonal la sonal mom sax ñepp la sonal mom ci kër gi ñepp nak man mi nga xamne may sa doomu nday nak man mané dama la koy wax xam nga man mënon na ko lidenti bu doon keneen la waye yow bu gëlogé gis nga fuma lay tek yow da nga def sa waru gar non la mais man xaw mo ne ni lay jëfé dé ndax man dina fi ñëw ba dem do won ben kanam wala ben ñagas ci kër gi dina lay lu mu fi nekké na tej na wañi ciabi ya nga ci gafam frigidaire congélateur bi kèn du nan ndox bo amé gan da nga jënd glace dafa ko sa glacier mu nan wala du nan dafa tej ba tej douci saw sax do ko def mais ki dafa sonal nit ñi gis nga nak nday nit ki nak soko bëgge waxal ko jikom soko bañe waxal ko jikom xam nga yow yaay nak li du jikom nak yow tamit nak billahi wallahi xam nga yow xamulo ma jax te xam nga sa yaay mi ñoko bokk man ak yow daf la ëmb rek jur la waye man mi may dooma te yow gis nga ni mako bëgge ak fama ko teggoon yow lolu xam nga umpu la fim ne ni lo ne li mu xëccé ko ak yow man nak lay baña gis nak fuma nek ni ak bëtt man dal lay baña gis bo wéddé li mala wax dama nga waxtaanoo legui doyna sax legui ma sax legui man ndax kon legui ma kris fi cardiaque fi dooy ta duko jax nga cardiaque legui ma dé fi waye gis nga lool billahi ndey dak na gis nga ci ma joggé mom lay waxtaanal ndax mom togul togaanu lu mu tejé waay xam lu mu tejé waay boy nat ciép mu ñew tax tamate sax boko dajé mu ñew taxaw loti ba bari na wañi ko da ngeen di yak xamulen fu dund bu di joggé waye lolu jeex na sonu na lolu jekul jeex na jeex na ndax nit ki dama né nit ki do dox sa walu ba paré di rel sa doom dox walu dox sa walu mais lay lolu jeex na suma joggé da waxtaan ak mom lepp lu mu defon dina ko dindi lepp luy sa waragul ci kër gi né ko tek sa loxo bi légui nak man amato gay ma ngi dem xam nga fuma jëma 2 millions yi nga wax mom lay wuti ci Thank you.
nan sama yaay duguna fi genn ñewna ci kër ga yanduna fa gis na li yaayam nekké fu mu tok ni diko laaji ciabi mu bëgg gérer yépp dundu dundam nak ba mu jeex tak dundale nit ñi man nak sama dundu ma koy dundal suma bop kenn duma ko dundale surtout ma magat gu lakala nak son la na torop de toute façon man lima wax mom ma ni ci lima len laaj mom 2 millions yi mom bu ñewulé duma genn sama kër yaay gi fi la nan faax tok bu len ko jaralé ño xam bu len ko jaralu tampi fi lay tok man lakala na ni torop ñepp yam ño bokk de rek mënu ñoo ba Allo? Allo? Waaw, na def? Ça va bien. Ana fa dum bi ya? Wa mom la soxlo mom. D'accord. Wa. Fatou? Na def? Ma ngi fi rek. Ça va. Dama la soxlo won, dama bëggon lo jappon rek nga bayiko. Wa. Affaireu khaas bi la la no jox 500,000. Mom la doon jox. Xam nga man du gene ma gëna goré. Ndax dama da yor sen khaas di len ko jox dara dawul manké. Ndok nak ñepp lay dal. Ndok ñepp lay dal musuma leena amel deureum legi nak yalla dik na xam nak yalla sakul ku dul de mais sak na ku dul torox sen xalaasu ngi ni su gëñu di nga ko fi fekk deureum manke wu ci deureum ma wagne ko sakanam nga jël ko waaw yalla baxna waaw waaw merci ma ngi lay xaar legi lo jappon nang ko bay nañu mais dem mo fel ma ngi lay xaar yalla waxul ken dara ndax ngawti ngawti ngeen ngawti ngawti mu ëpp na waaw ma ngi lay xaar a tout à l'heure ñak fay de bay bëgg de ñak ko leer bay bëgg de Wah, aman. Kali subas bi. Bayi bas nang mom la sama chamel la ñu bokku nday ak bay. Khalis moy sama khalis. Man nako régler, man nako dialogue. Dara. Dawuma dayuma. Mang koy xaar. Ay li woon na.